jël nañ ci Abu Hurayra qaala wax na jaa rajulun benn waay daa ñëw ila nabi ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala mu ne ko ya rasulallah yow yonent bi yàlla bi maa laqiitu min aqrabin ay maa ngi xanaa taajjubi yàlla war a doon maa laqiitu min aqrabin cey li ma dajee li ma daj ci jiit goog la dagat ci nii damaa fit albaarixata bi lu metti laa daj ci jiit ji ma faj bi xaala mu ni ko amaa law qulta moo ne day yow soo waxoon xiina am sayta ba nga gontee a'uudu maa ngi muslu bi kalimaatillahi taammaati ci baatu yàlla yu mat yi min sharri maa xalaqa ci xayu lépp lu yàlla bind lam tadurraka du la lor nag mën naa am maanaa du la fit mën naa am maanaa bu yàlla dogalee mu fit la te yàlla bu ko dogalee ci suñu bàkkaar du la lor goo xam ne dana la alak ba di la faat dañoo war a xam ne fa mu doon waxee lii muy réewum arab Madina Munawwara réewum arab si bu jazira arabiya réewu arab yi jiit moo fa gën a garaaw jaam ñoom noonu la yàlla dogale ñoom ko jiitu désert yooyu mooy li wolof di tudde jànklaar ponkali ngan li jiit la yoo xam ne dangar ya mu am seen dangar seeni jiit seeni dangar moo gën a garaaw seeni jaan te jaan yu rëy la ñuy am jaanu désert te jànge baax ñun nag te noonu la yàlla dogale ñun suñu fii ñu dëkkee suñuy jaan moo gën a garaaw jiit yu ndaw la ñuy am yoo xam ne seen dangar mën naa bañ a garaaw ba léegi nii ñoom buñ te déggee jiit dañuy loxo da ngay koy xam ci nit ñi nii jiit lañ gën a ragal ci jànk laa mu ni ko nag bu la fittee du la lor te wallaahi lu wér la gis nga ñaan gii képp ku koy ñaan teewlu ko gëm ko du poson du njabar du dangar du bët du luy lore loo xam ne mën na la dal dara gum lay lor mën na la dal nag ndax kenn du mucc ci feebar yooyu feebar la rek ni microbe di la dalee nit bu ko dee ñaan yàlla mën na kaa musal ci mboolem xeetu jàngoro yi nga xam ne dafa lëmbe àdduna te nit ñi tiit ci bay pat-pati du tax nag nga ni ñaan naa ko daal di sóobu fu jàngoro ja am waaye da nga koy ñaan wóolu ko ni nit ñi gën a wóoloo ñàkk yi ñuy jël ak pikiir yi ñuy jël naan da leen di protéger buñ ko dee jàng waruñu koo jàng ngir daa soppali ko aada far wal iyaazu billah mais dañuy gëm ni ay zikrullahi la yoo xam ne ay musluwaay la yoo xam ni waxyu la ñu digge ci dara ñu koy teewlu insha allah bu ñu ko defee noonu la ñuy jariñ a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa léegi nag mën nañoo tegtaloo ci xadis bi ni alquran waxi yàlla la maanaam alquran kenn bindu ko waxi yàlla la ndax mbindeef kenn du ca muslu kenn du ca waat kenn du muslu ci mbindeef kenn du ca waat te bu waxee ni a'udhu bi kalimatillahi tamma maa ngi musloo baatu yàlla yu mat ya te ñun xam nañ ne alquran ay baati yàlla la kàddu borom bi subhanahu wa ta'ala la waxam la bu daganee ñuy muslu ci alquran ak ñu cay waat suñu borom azza wa jalla day waat ci alquran nit ki mënoon naa waat ci alquran wal qur'anil majid fekk day waat waxu borom bi subhanahu wa ta'ala meloom la kenn bindu ko looloo tax ñu dagan ñu cay muslu ak di ca waat ñaan gii nag ci azkarul masa la bokk boo dee def azkar sabah wal masa bii ci ngoon la ñëw naat tamit soo wàccoon ci ab barab yow mu demoon wàcc ci ab kër wàcc ci garage nga dugg ci oto fooy doogaa yegg xamoo lu fa nekk ci luy lore ci xeet yi mbir yuy lore foofu tam rot na fa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq wa anhu jëleen